Jackson, la ilaha illallah. Jackson, Jackson, secondana ngi wor. Jackson, secondana nangu do taxawati. Jackson, secondam na jali ji. Jackson japan na ay dole yamul way, dole yamul. Dina ko ray, dina ko barake. Ay way ki fu ko jeme. Way dole yamul way. Way atelen ki, atelen ki. Waki mom la la ni wa fek nanan wa fek nanan ni oh fek nanan bi mo gëna metteti fek nanan lu la jaral li oh fek nanan mo nga yam ci lolu dañ koy encourager ndax dem ci goudi lañ ko contacter mu nango jël avance bi xayta la ngañ seen waron beurel mom Johnson xayta dafa accidenté am blessure c'est que ndanan jël ko mbeur du préparer day paré lolu deug la c'est que ndara ay way fala c'est que ndara Johnson